na si nag faqir la maanaam amul ci noonu nag li mu toog di rab yëpp dafa nekk ci omb te mu ngi ci dernier moment maanaam mu ngi am na méttitu biir mu dem hôpital am na fa 3 jours mënta am doom ci 4e jour bi nag ci lay amee doom mujjee faatu ñàkk bakkanam waaye doom ji nag faatuwul mu am lu ko metti lool doom ji góor ji am lu ko metti lool yaay ji ñàkk na bakkanam ñu denc ki nga xamante ni mooy yaay ji mu am lu ko metti lool ginnaaw bi ñu ko dencee ba ñëw ki nga xamante ni maanaam mooy doom ju góor ji mu ngi am lu ko metti lool di jooy moom tam yaay ji feeñu ko moom tamit di jooy ana lu yaay ji jooy yaay ji mu ngi wax ak ki nga xamante mooy màgg ji nee na ko wàcc naa fi doom muumin la xamul dara toppatoo leen ma ko ba mu dund toppatoo leen ma ko ba mu dund toppatoo leen ma ko ba mu dund doom di jooy jooyu méttee métti ci noonu nag bi ñu tegee 1 an 2 ans ci doom ji nag yëg li nga xamante ne nii muy yëg-yëgu biiram maanaam judd na fekku fi yaayam te moment bi nga xamante ne nii ci lay tàmbalee dëgër ci la ñàkk li nga xamante ne nii moo di papaam maanaam bi mu amee 1 an ci la ñàkk papaam toog nag di nekk di xalaat kan mooy yaayam di xalaat yaayam di xalaat ki nga xamante moo di yaayam kan la ci ñi nga xamante ñoo nekk ci kër gi ci boobu nag ki nga xamante ni mooy màgg ji nettali na ko histoire bi mu toogee di xalaat noonu la dem fi màgg ji laaj ko ne ko kan mooy sama yaay mu ne ko sa yaay kat tey dama la koy wax kan la ba nga xamee ne yaa ngi tam li di juddu sama yaay am na 3 jours hôpital ca 4e jour ba nga juddu ci la sama yaay ñàkkee li nga xamante ni mooy bakkanam ci noonu nag moom am na lu ko metti lool mu togg jël album di seetaan yaay ji ak papa ji yaay ji ak papa ji dellusiwaat ci ginnaawam feeñuwaat ko mais moom am na lu ko metti lool xamul kan mooy papaam xamul tamit yaayam ndax papaam ba muy tàmbalee di ràññee ci la papaam noppalu maanaam ci la papaam faatu kii jirim la ci noonu moom dañul benn yoon di xalaat papa ji ak yaay ji nee na man sama papa ba ma demee ba nga xamante ni maay bëgg a miinanteeg sama papa ci la sama papa mujjee wàññeeku sama yaay man maa faat sama yaay ndax sama yaay man ba may juddu ci la sama yaay mujjee ñàkk li nga xamante ni mooy bakkanam kon man lépp lu ma dal maa ko teg sama ay waajur lépp lu ma dal maa ko teg samay waajur ci noonu la ko papa ji feeñu ni na ko doom jàngal man ak yow ak sa yaay duñu mës a tàqale ko benn yoon ci noonu nag doom ji julli ba noppi ñaanal li nga xamante ñooy ay waajuram toog di seetaan photo yi maanaam mu ngi naan sama yaay ak neexoon nga dund bu fekk samay njëriñ yaay man maa la faat ndax ba nga xamee ni man maa ngi juddu yaay ca laa la xañ ba neexu àdduna xamatoo lan la àdduna saf tam ni di kebbetu ay kebbetoom wax yu xamante wax yu daw yaram la ci noonu nag la ko mag ji ne ko faw ñu dem marché pour nga jënd ay yére yoo xamante ne nii danga man di sol ci kër gi te dinaa la bégloo ba maanaam stress bi yëpp dina deñ nee na ko mon frère stress bi mënta deñ benn yoon ndax sama yaay man maa ko faat mag ji nag bëggul la dégg loolu ndax saa yu ko déggee rongoñam ne tuuru dina wàcc denam te bëggul lu dul ki nga xamante ni mooy rakk ji nekk muumin ci noonu nag seen yaay ji ak si papa ji dénk na leen dénk yu am solo mais kii nga xamante ni nag mooy rakk ji maanaam am na lu ko metti lool mu ngi seetaan photo yi nga xamante ni ci la papaam nekk waxambaane maanaam nekkaat di jooy yu metti ne sama papa man juddu naa dem bay ràññee bay bëgg xam sama papa nag wàccaatab liggéey ci noonu papa ji wax na leen wax ju am solo ne leen di ngeen am projet boo xamante ni dëkk bi yéen fi ëpp alal yéen fi ëpp li nga xamante ni mooy pouvoir ci noonu nag la ki nga xamante ni mooy
mag ji tamli ut projet ndax moom amul woon liggéey ut projet ba projet bi meññ maanaam projet bi am li nga xamante ni mooy meññet ci noonu nag la ji xalaat naan ak a neexoon sama yaay fekke lii nga xamante ne nii moom laa fabriqué te moom laa liggéey ba am ci li nga xamante ni moom laa ci am ak a neexoon sama yaay fekke loolu di jooy ak a neexoon sama yaay fekke samay njëriñ ak a neexoon sama papa fekke samay njëriñ bi nga xamante ni man jamono ji lu ne laay def damay dugg ci lu tuuti am ci lu bëri damay tam ne dugg ci dara mooy jural ay meññet garab yoo xamante ni mos sa am ci àdduna bi lépp nag ma koy amee ci mbaaxu sama papa ak sama ngërëmal yaay ak sama ñaanu papa waaye nag ak a neexoon ngeen fekke sama njëriñ yaay papa ak a neexoon ngeen fekke li nga xamante ni mooy sama njëriñ ak a neexoon ngeen fekke njëriñ li ma leen mënal kon ñu li gën a metti mooy tekki te say parents fekke wuñu lool ci noonu nag la toogaat di xalaataat maanaam yaay ji bi nga xamante ni nii toll na ci ay diggante am doom préparation bi muy doon def ak bi mu koy wàccal ki nga xamante ni mooy mbindaan bi nekkoon ci biir kër gi loolu lépp muy répandre loolu lépp di ñëwaat ci xel mi mu koy xalaataat di am cofeel bu rëy a rëy ci ki nga xamante ni moo di yaayam waaye nag kii nga xamante ni mooy rakk ji nga xam ne moom la yaay ji daan am far mujjee ñàkk bakkanam moom chaque jour mu ngi nekk di jooy man sama yaay sama njàng mi yaay maa ngi nii am naa ci diplôme moo xalaat yaay te man maa la xañ sa jàmm yaay teg naa la mettitu 9 mois yaay benn fan yaay ñëw ma solloo la 3 jours 4e jour ba yaay ma faat la yaay li metti na ku góor ki nag moom mu ngi xalaat bu léegi maanaam yaay ji préparation bi nga xam ne mu ngi ko daan def ci biir kër gi maanaam nekkin gu rafet nga xam ne nekkoon na ko moom nekk naan ko sarak ji ak ma am ci moom yaakaar sarak ji ak ma am ci moom yaakaar mooy rakk ji nga xamante ni moo juddu rek yaay ji mujjee faatu loolu lépp doom ji nekk di ko xalaat bo moom ak li ko yaay ji dénkoon di ngeen nekk jàmbaar di ngeen nekk ay jàmbaar kon góorgóorlu leen